ci Grand Théâtre ci concours international bi nga xam ne si nii ñoo ngi koy def fii ki koy def di doomu daara te nag ñu taxaw ak kenn koo xam ne si nii Serigne Abdou Lahad Mbacké ñëpp xam ko ci biir réew mi bitim réew kon Serigne Abdou Lahad ñoo ngi lay nuyu. waaw maa leen fay bu baax di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki taalibe di leen nuyu bu baax. waaw bëggoon nañoo xam lu waral teewaay bi nga jógee Touba ñëw teew ci bisu màgg bi. waaw bisu màgg moom damaa demoon jumaa ji démb fekk dafa am lu ma gis réew bi muy dox muy roulé te loolu bala nga taxaw alxuraan rek moo ko mën a saafara li ma yëndi muy diggante réew bi Sénégal yàlla def jàmm ñaanal Sonko ak Diomaye nañu jubbo nekk beneen politicien opposition nañu bañ wàkkee dem ci liggéey bi ma toogee jumaa ji may xalaat affaire bi métti ma toog ji jibbi ni ma ne naka la Sénégal di nekk lu am kenn sa ko war a taxaw ma daal gis benn ñoom envoyé ma benn message ma ne kon bés bi bés alxuraan la kon dinaa déplacé Touba ñëw toog képp ku tari alxuraan ba ñaare ma dogg si yàlla indi jàmm si Sénégal yàlla indi jàmm diggante Sonko ak Diomaye nañu nekk beneen yàlla ñun ñëpp daal sénégalais daal te bés bi dafa rafet heureusement rek yàlla far dogal ñu ne ku nekk ci Louga moo ko jël yaakaar na ku nekk ci Louga moo ko jël yaakaar na kon région yi tudd moo ko jël waaw loolu mooy suma tànk. waaw sëñ Abdou Lahad Mbacké kon ana ban yëg nga am ci bis bi nga xam ne si ne tey jii ki ko jugee ki nga xam ne moo ko taxawal dafa jaar ci daara ba noppi jàng alxuraan ba noppi doon ab entrepreneuriat di liggéey waaye li muy kii tamit mu koy delloowaat ci alxuraan ana ban yëg-yëg nga am ci kii boobu. ana kontaan moo kontaan lool si kooku te di ko ñaanal ndax ndongo daara ji ku dem jàng daara ji ba yàlla may ko xel mu ñëwaat ba ñëw li mu daan di jàng daara mu ñëw di ko jàngale ba def concours bés boobu woote ñëpp xoolal mbooloo yi ñëpp kontaan amul ko di ko ñaanal ko rek yàlla taxaw ko te yàlla may ko doole te yàlla may nañuy dem ay doom daara ji comme ay moromam di ko def ni moom bés boobu baax ba kontaan na trop daal. waaw léegi yow ana ban yëg-yëg nga am tamit yow ci fi nga xam ne ni yaa ngi taxaw di liggéey réew mi muy Pastef nga xam ne ni mooy doomu daara nga xam ne ñoom ñooy parti boo xam ne si ñoom ñoo am ay doomu daara ñoo xam ne si nii si mbooleem événement bu ñuy am bu nekk danañ fa ci jàng alquran ba noppi ñaan suñu borom réew mi def ci jàmm suñu borom def ci daal ana ban yëg-yëg nga am ci doomu daara yooyu nga xam ne mooy àdduna bi. loolu moom moo indi sax seen i jëm mu ngi nii. loolu moom moo indi sax ndax jamono coow yi am si fan yi képp ku fi tari alquran boo daanalee dama la ne Diomaye Sonko yàlla ngeen jubóo yàlla bu seetaan dugg seen digg loolu moom moo indi ak Sénégal jàmm am ndax Sénégal waroo nekk si région ay xeex ay région te ni ma am kontaan loolu sawar man a xaaral tey dinaa jóg fajar ma dem si conférence alquran bi comme alquran la fu ñu toog jàng alquran lu mu toll nag yàlla dina am xéwal wàcc ko xéwal bi yàlla di wàcc boole ko ne diggante Diomaye ak Sonko na yàlla boole leen ba ñu nekkati benn comme ni ñu meloon bu njëkk suñu borom def taw fii waaw ci biir loolu ku mel ni Serigne Cheikh Thioro Mbacké nga xam ne si nii moom it doomu daara la di am taxawaay bu am solo boo xam ne si nii da koy taxawaay Touba waaye di ko taxaw tamit ci doomu daara ak ku mel ni tamit Serigne Cheikh Bara Ndiaye moom it gis nañ képp mboolem manifestation yi nga xam ne day am li jëm ci wàllum parti bi ak ci biir réew mi da ciy taxawaay yi am solo rawatina waa doomu daara foofu tamit di lancé message di siyaar baax ñaanal baax suñu kenn koo xam ne nii ci ñun la bokk te projet bi mu taxaw ci taxawaay boo xam ne kenn ku si nekk xam na ko muy Serigne Mara Niass wax dëgg fi yàlla bu yàggul rek maa ngi déggante moom waaye kenn ku nekk dégg na coow yi nga xam ne si ne am na ci moom waaye boo dégganteeg moom day mel ni kenn dara dal ko te mel na ni tamit bu yàggul génnoon na wax ni wax dëgg fi yàlla am na ay nit ñoo xam ne si ne ñoo ngi topp ci ginnaaw di ko fexeel ak loolu waaye xam nañ kenn ku nekk tamit xam na ni tamit nit ki doomu aadama nit ki mën naa wax ak yow feebar dal ko te doo xam ne ak feebar dal na ko waaw te loolu moom ñëpp lay dal waaw rawatina sax nit yàlla yi sax yooyu noonu da leen faral di dal. waaw dama ko ñaanal bu baax te ñaanal Cheikh Mara Niass ñaanal na kii Tunkara Ousmane Tunkara bu Amérique ñaanal surtout Bassirou Diomaye ak Sonko loolu la gën a taxaw parce que ñoom ñaar bu ñu réeroo moom mooy Sénégal yàqu na kooku taxaw na ñaanal ko ñaan Cheikh Bara Cheikh Thioro kooku Cheikh Thioro kooku suma xarit la suma sëriñ la xam nga maanaam bu ma gisee fii waaye ku la indi fii ndeysaan ku ma bëgg la na barke Sëriñ Tuuba kooku la gën a ñaanal ndax mu ngi taxaw bu baax wax Tuuba ak Cheikh Bara Ndiaye ñooñu moom man su fierté di ñoom saa yi ma jàngal maa ngi leen ñaanal su may nit la
ana la ngay wax doomu daara ñu ñaanal kenn kooku nga xam ne si ñun la bokkoon muy Serigne Mara Niass kenn ku ne xam na ni campagne bi Seydina Ousmane nekkee ci biir kaso bi dafa jël ay moyens wër réew mi di financé moog Serigne Bara Ndiaye ñoom ñi jël seen xaalis boobu di financé di wër réew mi ngir li Serigne Seydina Ousmane waroon a def ñoom ñu di ko defal yàlla dogal tey mu dem ba nga xam ne dafa sodante ana lan nga xam ne ni moom ngay wax patriote ñu koy ñaan ak doom daal ak rawatina yi tamit leader yi nga xam ne si ni ñoo nekk ci biir daara ndax moom dundam gépp da kaa sacrifié ci biir parti bi. képp kuy jàng alquran boo ko jàngal alquran ba wàcc te di noppalu war nga ñaana Mara Niass Cheikh Mara ñaana rajam bi muy liggéey mboolem rajo yoo xam ne ñu ngi joxe xewal comme Walfadjri ak Walfadjri moom suma rajo la moom waaw chaque fois damay def bu ko defee ren boobu mais dégg ak seen rajo si ak xasee di maanaam Mara Niass moom képp ku julit te ñi ñëw ni tey seen xol set nañu dajal ñu def ñaan bi ñaanal ko ñu jóg te dina jóg man dama ko ñaanal spécialement bu xale bu doon jàngal Alxuraan ba jooy Cheikh Mara Niass la donc te su set maa ngi koy ñaanal te dina wér si soog yàlla maanaam adduna moom bindoo noonu ñii ñu ngi wax lu baax ñii di wax safaan mais Cheikh Mara dara waroo ko dal mbool patriote képp patriote ku dégg suma communication bi boo julli ba sëlëm ñaanal Cheikh Mara Niass nga ñaanal Diomaye ak Sonko yàlla na ñetti nit ñi ñaanal na leen yàlla nañu jógaate taxaw delaat seen condition liggéey Sénégal. waaw man de bu yàggul rek bi ma déggante ak moom comme li mu wax ñëpp la ma wax dana ma si Moustapha man de dara daluma bopp bi métti sax gën maa dal yàlla seet na noonu la ma ko waxee waaye boo déggee kàddum day mel ni dara dalu ko waaye tamit kenn ku ne xam ne tamit nit ki mën naa feebar war a amee tawat waaye du feeñ ci waxam waaye du feeñ ci jëfam kon loolu message la boo xam ne si nii Serigne Abdou Lahad Mbacké lancé na ko te mboolem bu doomu daara yëpp waa adab Serigne Cheikh Thioro Mbacké Serigne Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Omar Bamba Diop monsieur Abbas Fall waaw monsieur Abbas Fall waaw ñoom ñoo ñëpp ñuy ñaanal rawatina waa adab ñu ñaanal seen Mara bu baax a baax te lépp loo xam ne si mën nañ ko ci taxawu ko ci fexe ko ba nga xam ba mu wéeraat delluwaat ci ndax kenn ku ne xam na ni taxawaay bi nga xam ne ni taxaw na ko ci réew mi waaye taxaw ko tamit ci patriote yi nga xam ni dafa jël dundam gépp sacrifié ko da daan wax ni man kat damay ñaan yàlla bu kenn naree faatu ci farata tamit na doon man nga xam ne wax na ko ay yoon boobu Seydina Ousmane daanaka ñu bëri kiiwagul kon yan kàddu ngay dénk ci sunu président bi nga xam ne mooy Seydina Diomaye Faye ak Seydina Ousmane mu sell mi ci seen diggante tolluwaay yi nga xam ne am nañ ko réew ba nga xam ne ñu bëri fi mu toll nii ay naqari xol lañu amee suñu Abdoulaye. loolu moom daal na ma loolu moom métti Bassirou Diomaye man mi maa la woo man mi di sa Baye Fall keroog li nga ma waxoon si palais génnoon suma nopp nga ne ma dama la bëgg nga ne ma ba ma bëggee beneen bëgg nga ma fukk ak Ousmane Sonko noonu la yéen ñaar dong laa yor suma xol kon bu ngeen réeroo ne ma man suma duna yàqoon na maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ngeen di ruus ma nekkat beneen bañ a jéggi ñi yor jaxas mooy Mimi Touré moom Abdourahmane Diouf ñooñu bu fekkee dañu mënoon defar Sénégal kon depuis jamono Macky Sall yéen patriotes yi nekk leen beneen suuf de nekk beneen Diomaye Ousmane Sonko sa mag la Ousmane Sonko Diomaye sa rakk la comprendre ne nekk leen benn ndax bu ngeen xaajaloo ñun lu ñuy def man daa mel ba ma dégg histoire bi dara neexuma wéruma sax sawaruma loolu moo tax ma ñëw tey fii mbuuta alquran bi ak ñëpp ñiy dégg communication bi da ngeen bool ñu def ak ñaan Diomaye juboo ak Sonko juboo ak Diomaye Mara Niass yi wér dem ak si liggéeyam ñi nekkoon si ay rob mënul ñëw yàlla nañu ñëw ñi nekk fii mënul dem yàlla nañu dem nañu nekk benn wasalaam. jërëjëf sëñ Abdou Lahad Mbacké bëgg nañ baax a baax.